kan mooy Zayd ibnul Xattaab ibnu Nufayl histoire am la ñuy waxtaane tey. Zayd mag la ci Seydina Omar ibnul Xattaab, ñoo bokk benn wayjur wu góor di Xattaab. Zayd nag wayjuram wu jigéen mooy Asma bint Wahb. Zayd mii moom moo njëkk a tuub dugg ci lislaam ka rakkam ji di Omar ibnul Xattaab, donte ni Omar ibnul Xattaab moom moo gën a siiw, moom la nit ñi gën a xam. Zayd ibnul Xattaab tuub na ci njëlbéenug lislaam ca Màkka, ginnaaw ga mu gàddaay ànd ak Yonent bi fekk jullit ña ca Medina. Zayd ibnul Xattaab moom nag ba mu gàddaayee ñëw ca Medina, Yonent bi mu ngi ko mbokkale woon digganteem ak ki nga xam ne mooy Maan ibnu Adi. ñoom ñaar la Yonent bi boole woon muy mu aaxaat di mbokkale googu Yonent bi doon def diggante way gàddaay ñi ak ansaar yi nga xam ne ñoom lañ fekk ca Medina, wala sax ñenn ñi nga xam ne way gàddaay lañ ci seen biir. Zayd ibnul Xattaab moom nag diirub li muy nekk ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam musul wuute benn xare ci xare yi nga xam ne moom la Yonent bi daan amal. waaye nag Zayd ku yéeme woon la, ndax moom ku ñeme woon dee la, ku doon ñaan yàlla shahid la cib xare. Zayd ibnul Xattaab mën nga ne bu demee ci xare li muy gën a sàkk mooy bakkanam des ci xare bi wëlis ka muy ñibbisi, muy lu yéeme lool. te luy firndeel loolu mooy keroog ca xare Uhud dañoo xeex bu metti ba daanaka bañ xawee noot jullit ñi. Zayd ibnul Xattaab mii gilet de blindage bu mu soloon, maanaam mbubb koŋ mi nga xam ne ñiy faral di xeex moom la ñuy sol, moom basam dafa waddoon. ndeysaan ba basam waddee, Omar ibnul Xattaab nag daf koo soppoon, amoon ñewent ci moom, daal di jël yére boppam jox ko ne ko yow Zayd solal yére bii. waaye lan la ko Zayd tontu? Zayd daf koo ne ni nga bëggee dee texe ci yoonu yàlla ni ko raw laa ko bëggee, kon duma sol yére bi, jëlal sab yére nga sol ko. Zayd ibnul Xattaab moom nag nekk na ci Medina ndeysaan dañu Yonent bi delloo ci rafiqul aala, ginnaaw ga ànd naag Seydina Abu Bakrin ci xilaafam mu amal ci ay taxawaay yi am solo. moom Zayd ibnul Xattaab bokk na ci taxawaayam yi gën a am solo, gën cee ràññeeku lool mooy atum fukk ak ñaar maanaam 12 ci gàddaay gi, yemook xare mi nga xam ne ci la ma'rakatul Yamaama daal di amee woon, muy xare bi nga xam ne ci la jullit ñi doon xeex ak Musaylimatul Kazzab ak ñi ànd ak ñoom, te doon woote woon ni ab yonent la, wor daal di weddi diine ji. xare boobu nag xare bu metti la mu amoon ci xilaaf ak Seydina Abu Bakr Siddiq. mën nga ne ci xare boobu luñ ci rayal ci jullit ñi mu ngi toll ci 1400 personnes yi tegal, maanaam junni ak ñeenti téeméeri nit yoo xam ne faatu nañ ci xare bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gënoon mokkal alquran du ñàkk bés di ñëw ci xare boobu noonu. Zayd ibnul Xattaab nag xare bii nii ràññeeku woon na ci lool, ndax ci bis boobu ndeysaan bañ faagaagalee ñu bëri, xare bi metti lool, ci la daal di yuuxu ci kaw mu ne allahumma inni a'taziru ilayka min firaari ashaabi wa abra'u ilayka mimma jaa bihi Musaylima wa muhkamul Yamaama. yàlla maa ngi lay dog lu ngante di sàkku nga dogal ngante ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun te wane ginnaaw daw, ndax xare bi metti woon na ba am na ci jullit ñi ñoo xam ne sax delluwaat nañ ginnaaw. mu ne waaye nag maa ngi set wicc di la wax ni ku set laa ci li nga xam ne moom la Musaylima di woote ak ñi mu àndal. ndeysaan ginnaaw ba mu yuuxoo lii ci la daal di xuus ci biir xare bi, xeex ak ñoom ba rey seen jàmbaar ji di Rajjal ibnu Anfawa nga xam ne turam moo nekkoon Naxaar. Rajjal mi nag jàmbaar la woon ba noppi da doon dimbali Musaylima ci nubuwa gi mu doon woote. am nañu wax ni sax moom it da doon woote ak nubuwa. Rajjal mi Zayd ibnul Xattaab moo ko faat. moom nag ci biir xare bi ci la mujjee ñàkk bakkanam. ki ko rey di Abu Maryam al-Hanafi, am ñu ne Salamatu al-Hanafi moo ko rey, waaye ala kulli haal Abu Maryam moo gën a siiw, moo gën a lëng ni moom moo ko faat ndax li mu waxal boppam ca ginnaaw ga. kon Zayd ibnul Xattaab ci atum fukkeel bi ak ñaar ci la mujjee ñàkk bakkanam ci ma'rakatul Yamaama ci loxoy ñi nga xam ne ñoom ñoo murtatoon di woote woo ak nubuwata di jàppale fenkat boobu di Musaylimatul Kazzab laanatullah alayhi. moom Zayd ibnul Xattaab nag ginnaaw ba mu faatoo ndeysaan magi saxaaba yi ku ci mel ni ñoom Abu Bakar ak ñoom Anas dañoo ñëw ci Omar ndeysaan di ko jaal magam bi nga xam ne moom moo des ci xare bi. waaye lan la leen Omar tontu ndeysaan? Omar ne leen sabaqani Zayd ilal husnayayn, Zayd daal jiitu na ma ci ñaari mbir yi nga xam ne ñoo gën te amoon naa xemem téef ndeysaan kenn bañ ma see jiitu, muy lan? moo ma njëkk a tuub dugg ci lislaam, moo ma njëkk a shahid dee ci yoonu yàlla. Omar ibnul Xattaab ndeysaan doomam ji di Abdullahi ibnu Omar keroog ba mu ñibbisee ci xare bi, Omar def ko ne ala halakta qabla Zaydin, halakta Zayd wa anta xay. lan moo tax mënoo woon faatu lu jiitu Zaydul faat? lan moo tax Zayd faat yow ngay dund? ndeysaan Omar dafa amoon cofeel gu kawe lool ci magam bi di Zayd ibnul Xattaab. ginnaaw ga Omar dafa daje ki nga xam ne mooy Abi Maryam al-Hanafi. Omar laaj ko ndax yow yaa rey Zayd ibnul Xattaab mi nga xam ne sama mag la? Abi Maryam ne ko waaw. akramahullahu bi yadayya walam yuhinni bi yadihi,
man maa ko rey de yàlla terelee na ko moom Zayd ci samay loxo ndax man maa tax mu shahid maanaam martyr ci yoonu yàlla waaye yàlla doyadulu ma ci ay loxoom ndax su ma rayoon safara laa jëm waaye maa ngi sant yàlla alhamdulillahi alladi abqaani hatta raja'tu ila diini alladi radiya li nabiyihi wa lil muslimin maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ginnaaw ga delloo na ma ci diina ji nga xam ne moom la gërëmlu ngir yenentam ak jullit ñi mooy moom abi Maryam mujjee naa tuub te wax na dëgg ndax bu ko Zayd rayoon dina texee di ray bi mu ray Zayd texeel na Zayd allahu akbar ndeysaan Omar daal di bëgg ci waxam ji nga xam ne moom la wax Zayd ibnul Xattaab nag ndeysaan nii la ñàkkee ba kanam mu ngi bàyyi ci ginnaawam ñaari tu tànk kenn ki di Abdurrahman ibnu Zayd way juram wu jigéen moo nekkoon Lubaaba keneen ki di Abdul Munzir ibnu Zayd way juram nekkoon Asma kon ñaari doomi góor yi la Zayd ibnul Xattaab bàyyi ci ginnaawam kon kii lañ la indiloon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu